doomu Sékou Touré yi nekk ci bitim réew jàppale askan wi ngir nag ñu am ay charrette ay poubelle ay pelle ak lépp loo xam ne danañ ko war a mën a jëfandikoo ngir seetal dëkk bi ñu daal di koy jébbal association bi nga xam ne dafa taxawee temm ngir koomal Sékou Touré ci jamono ji nga xam ne ñu ngi amal cérémonie réception bi askan wi daal di yuuxu wala jëmale ci nguur gi ngir ñu jàppale leen ñu am courant ndaxte kat Sékou Touré diggam ak commune bu Tambacounda tolluwul lu dul ci ñaar fukki kilomètres yi nga xam ne itam piste la ñoom ñoo ko réaliser ñu bëgg na nguur gi jàppale leen mu nekk yoon bu am goudron. léegi lu ñu bëgg amuñu réseau amul fii réseau téléphone amul yoon amul case de santé bëgg nañu ko suñu jafe-jafe mooy courant il faut mu am courant. fii ak tali bi fukk ak benn la yoon bi baaxul ndox bu tawee oto du am fii ñëw fii nawet bu ci biir nawet bi boo gisee fii oto bi ñëw fii ci noor la mu jaar Koromaaji su maamam moo samp fii en 1921 Biagui Sakho Fodé Ramata Sakho moo tëdd ci teen bi ñu misir ko mu ne ndox bu génne yow dangay dee de mu ne amul problème ñun Sakho ku nañoo moom fii. Sékou Touré ñu ngi ko sos ci atum 1921 Sékou Touré nag nekk benn village boo xam ni mu ngi ci commune bu Netebulu département bu Tambacounda ñuy waajal tabax benn juma boo xam ni njëgam dana toll ci 200 millions ci sunuy koppar.